na nga def. maa ngi jàmm. yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm baax. na nga koor gi nag. koor gi de tàng na. koor gi ñaari fan yii dafa mel ni kay dafa takkar naa ñoom. koor gi moom léegi moom dafa tàng de. ah meññee ko rek meññee ko moom mooy yoon de moom. waaw. yaa ngi ci jàmm baax jàmm baax. ah ya. la ilaha illallah xaw ma ñëw egg sama gaay yi. ala Diouf. sëñ Diop. ziar naa la ñu ngi delloo ziar baax a baax. ñu ngi jox wàcc baax. jàmm baax. naka koor gi de tàng na. amiin dox. ñu jox nanga nanga rek. tàng na de moom. ñaari fan yii dafa mel ni kay moom. dafa tàng. yëpp lu joxal ma yéen est-ce que li nga wax est-ce que ñu ngi si réew. dama doon réew mi. xale yi naan kaa am na. li naan kaa amati na. kon kaa amati na. waaw kay. waaw. man de sama soxna koor gi dafa jub si rek. mër war ma. sa bopp nga xam yow sa bopp nga xamal. yow Birame yow sa kaa demee. man de sama soxna barki démb la dem yoonam jël na bagage am. léegi nee na man léegi yortuma daaw léegi yàlla dafa di man yu amutuma damaa ñàkk. loolu yàllaa ko dogal. yàlla dogal nag kenn mënu si dara. wallahi ndeysaan. jigéen léegi moom yaa ma gën a xam rek. waaye man soo réew na sa kaa demee. man de jigéen yaa ma gën a nëw avec daal ñoom daal léegi gëmatuñ dara. avec daal boo ñàkkee daal ñàkk nga waaye boo amee am nga. man daal ba koor gi jub si daal laa commencé xaw a ñàkk man daal daw ma jënd ndékki bu ma joxe añ du ma joxe reer bu ma joxe reer du ma joxe ndékki daal mu ne man daal loolu la fekk mënutoo ko man bàyyi ma dem sama kër ma ne ko ginnaaw nañ ko gisee demal jigéen ñi moom léegi moom léegi na ko jaay li olof Njaay di wax jigéen soppal tëbul wóol mooy moo nekk ci man de sama kaanu li may fa garab man ba may am dama raa yàq rek pasare rek ndeysaan koor gi jub si na non avec doo yàq avec da ngay téye yàq moom yooyu yàq moom baaxul dem na ba ma amatul rek ndeysaan dafa dem ñoom maa ngi seeti xale bu ndaw bu may tël wallaay amutoo kàttan wax leen ndeysaan sama doom jàng daara ñoom koy lu leen lay wax yéen moom man maa leen daal yéen moom seen doom yi da ngeen leen jàngalul booy kàbb ak booy pap góor da ngeen ko ci dëkk ñuy taxawal rek lambar da ngeen leen dugal si métier man de waaru naa man ñëpp dem booy ñëwul la ilaha illallah la ilaha illallah kon di sikar di baax sikar di baax kon na mu kan be faaw mo bañ ko be faaw yor yalla bi so nan mo bañ faaw na xam ne yaram la tan dara man na yaram faaw man tan anu ko ngor sus faaw so mu tamit sa ci bi faaw yaram la def pen rek mais dafa nag bëgg dafa mel bëgg dem nag moom weeru koor gi fële moo la bett ak benn jànq nii moom la loo wax moom la waaw bi ma dut baax yéen ma ngeen taxal il faut bi ñëw barki dem ba am na benn paa yaa jaxal kër yaa jaxal suñu ma doon de suñu di yaa jaxal yaa tas yow waage sabar waxal naa ko kii moo wax mu sa jabar doon demee yow waage naa taxal seen bay après moom dana waxal paa yi moo tax yow ten na man ten na man avancé la yàlla man li ma booy wax na xëy na ma la ilaha illallah di man booy bi taxal ma ne man maa doon nekk ak benn booy yi bett nañ ma ak ndaw ñoom tamit man maa leen wax su ma gee may de jaxase leen seen bay ñoom ñu dem liggéey nuyu ma de bu leen ma jox loxo nuyu ma de